Bon guys, j'espère que ngeen jàmm tey dama ñëwoon pour wax leen naka ngeen di def ba tijji seen compte Google seen téléphone si lu yomb. Keneen dem da ngay ñëw fii nii Play Store ngay ñëw boo ñëwee Play Store boo duggee sa Play Store bu dee da nga dugg ñu wan say application ñu wan application yi nekk Play Store kon xamal ne yow sa compte Google te jiwoon nga ko pare mais fekkee nag da nga ñëw mu indil la fekkee da nga fi dugg nag mu indil la lii nii kon xamal ne sa compte Google te jiwoo ko kon da ngay ñëw fii nii ñu bind connexion ñu cliqué ko nga xaar mu recherche mun laa ñu suñ code ñu tijji ko nga xaar mu recherche su recherche bu ñëwee fii nii ngay cliqué fu ñu bind créer un compte nga cliqué ko nga ñëw ci kaw fu ñu bind pour moi bi suuf compte la mais bii pour fekkoon noo yor entreprise nga bëgg ko tijjil compte kon fii ngay cliqué mais comme que ñun yoruñu entreprise ñun dañu bëgg tijji compte Google pour di mën télécharger ay application wala di mën connecté YouTube di abonné ci chaîne yi di aimer vidéo yi comme ñun loolu lañ bëgg ñun dañuy ñëw ci kaw bu ñu bind pour moi ñu cliqué ko ensuite ñu ñëw fii ñu bind suñu tur après nga ñëw suuf nga bind sant après nga ñëw fii nga bës chiffon yeneen mu laaj la sa date de naissance ñu bind suñu date de naissance ñu ñëwaat fii mu laaj la ndax kii tijji compte bi góor la wala jigéen fekkee jigéen la mën na cliquer fii fekkee góor la mën na cliquer fii mais fekkee yow da nga préféré bañ a wax yow góor nga wala jigéen nga mën ngaa cliquer fii mais ñun dañuy cliquer fii góor homme après nga ñëwaat fii nga bës chiffon après Google nag dalay choisir ñaari compte benn bàyyi nii Baye Omar c05@gmail.com wala nga def Baye Omar Cissé 43@gmail.com bàyyi li jël Baye Omar Cissé bii nii fekkoon nag ñaari mu choisir benn neexu la ci mën nga ñëw fii nga créer comme yow bi nga bëgg mais nag tegu sartay na bi yow bi nga bëgg amul kenn ku ko utiliser mais fekkee nga def benn compte boo xam ne yow moo nga bëgg fekk am na kenn ku utiliser Google du ko nangoo bàyyi mu jàll il faut nga def si ay coppite pour Google mën ko bàyyi ñu bàyyi ñu jël bii après nga ñëw fii nga bës chiffon mu laaj ñu suñu mot de passe ñu def suñu mot de passe ñu pose ko def suñu mot de passe def nañ suñu mot de passe pare après mu laaj ñu suñu numéro téléphone bu sa numéro téléphone nag bu la neexee nga ñàkk def mën nga ñëw cliquer fii rek kon ni ñàkk def sa numéro téléphone mais nga def ko fi moo gën parce que boo ko fi deful sa compte Google bis bu sa ñàkkee sa téléphone nga soxlaat nga amaat benn téléphone bëgg récupérer sa compte Google te xamoon sa adresse email bi mun nga ko bañ a récupérer mais fekkee si defal nga si numéro téléphone nag numéro téléphone moom ngay utiliser waat récupérer sa compte fekkee compte da nga si defoon ay lu mel ni numéro ak char yooyu noonu da nga ko si enregistré woon nga mën koo amaat kon def si numéro téléphone ñu pause def si numéro téléphone ñëwaat ensuite def nañ si numéro téléphone bu pare ñu ñëw ba suivant ñu ñëwaat fii lii nag fekkee mën nga lire te am nga temps mën nga jël sa temps après nga ñëw nga coché fii nga ñëwaat fii nga bës accepté ensuite nga xaar mu recherché
temps yi lu yomb la, temps yi am nañ suñu compte léegi daf fekk amoon nañ beneen compte moo tax, mais compte bi ñu tijji sànq moo nekk nii ar moo walla gis nga biñ tijji sànq moo nekk nii Baye Omar Cissé 43@gmail.com gis nga mu ngi nii. temps nii mën nañ nekk di télécharger suñu application Play Store, mën nañ nekk di connecté Play Store de télécharger suñu application, mën nañ nekk di connecté YouTube en même temps di télécharger suñu vidéo di abonné si seen yi. tey nag kon fii la ñu am ak yéen di leen jox dig déggee si beneen yoon si beneen jàngat jaa ngeen jëf.